mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ridwanullahi alayhi. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel site bi di jant bi TV di bàyyi xel seen réseau DTL noo leen nuyu di leen ziyaare bu baax a baax di ndokkale mboolem jullit ñëpp tim ci weeru tedd wi nga xam ne ci la ñu nekk di shahru rabiul awal di weer wi nga xam ne moom la mag ñi baaxoo wax weeru gàmmu ñu weer wi nga xam ne ci la ngeen gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam tànnoon wala moom la ko bara moom tànnal ngir mu gane si ci àdduna muy tombeek fukki guddi ak ñaar mag ñi daa ko wooye laylata yabbin. layla mooy guddi, yabbin mooy fukk ak ñaar, yaa gi mooy fukk, baa gi mooy ñaar. kon mooy guddi gi nga xamante si bii na ci la ngeen gi mbindéef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane jamono. kon ñu ngi ci nuyu ak di ziyaare ak di ndokkale mbooleem umma islam yi bépp di ci jiital al xalifa al am Cheikh Ahmadul Muntaxa noo ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax a baax ak mbooleem xulafaa yi ne ci kër yi dina yi ñëpp moom la ñuy nuyu di leen ziyaare bu baax a baax. ni ñu ko waxee léegi kon ci tàmbali waxtaan wi guddi googu moom la ñu dëgmal mu mat a bàyyi xel bu baax a baax muy guddi gi nga xamante si bii ne ci la ngeen gi mbindéef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane jamono. kon muy guddi goo xamante si bii ne waruñu ko yamale génn guddi ci ak fonkeel waaye ci ak màggal tey nag ci ak wormaal. moo tax boo delloo ci mbindi Sëriñ Tuubaa Xadimu Rasuul ci mbindam yu sell yooyu ma ngay wax ne mawliduhu muazzamun mubaarakun muhtaramun ta'zimuhu yanxatimu ala dawi taqaddumi. nee na guddi la goo xam ne guddi gu màgg la, guddi gu barkeel la, waaye tamit guddi gu ñu ormaal la. nee na nag màggal ko dafa nekk mbir mu war ci képp koo xamante si bii ne jiite nga mbooloo topp sa ginnaaw nga war leen a tegtal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ci nan nga leen di tegtal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy joxañ leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la meloon ci ay jikko yu tedd, nan la meloon diggam ak borom subhanahu wa taala, waaye nan la meloon ci risaala bi nga xam ne moom la ko yàlla joxoon te waroon koo yaatal ba ñëpp mën cee jëriñu. loolu yi waxtu wi nga xamante si bi ne ñu ngi koy jàngat suñu diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana tax ñu bëgg ko, te bëgg gi nga xam ne ñun moom la ñuy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñuy jëriñ àdduna ak alaaxira. moo tax suñu borom wax ko ci aay ji tedd ji moom yonent bi ne ko qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaxfir lakum dunubakum wallahu ghafurun rahim. wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom ne ko waxal saxaaba yi wala waxal mboolem jullit ñëpp, waxal mboolem nit ñëpp ne leen su fekkee ne bëgg nañ yàlla yow nañ la topp yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu lu am solo la. qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni lii alxuraan la, waxi borom bi la subhanahu wa taala. kon su fekkee ne bëgg giñ bëgg yàlla lu wér la ci ñun ñëpp dañu war a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te loolu bu ñu ko defee suñ borom danañu bëgg. yuhibbukumullah la aaya moom la ci aaya ci tafal yuhibbukumullah. waaye yimut foofu wa yaxfir lakum zunubakum naka noonu tim borom bi subhanahu wa taala dana leen jéggal seeni bàkkaar. kon bëgg gi ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ci leen yàlla di bëggee, naka noonu tim ci lañu suñu borom subhanahu wa taala di jéggale suñuy bàkkaar, ndax borom bi subhanahu wa taala jéggalaa kon la waaye tamit ku bari yërmande la. léegi nag loolu yi bi ko saxaaba yi xamee moo tax ñu ne woon dann yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon ko seen lépp
jël seen bakkan ak seen alal jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ngir seen borom suñ borom faye leen ko àjjana. moom la aaya ji di waxe ne inna allaha ishtara min al muminina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna yuqaatiluuna fi sabilillah fa yaqtuluuna wa yaqtuluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawrat wal injil wal quran ila axiril aaya. borom bi subhaanahu wa taala jënd na ci jullit ñi seen bakkan ak seen alal maanaam jaaye leen ko àjjana ñuy xeex ci xare yi di rey ñu leen di rey. xasawaat yi yoo ci jël rek metti woon na lool ba ci gën a fees mooy xasatul badar metti woon na lool waaye nag la ko waraloon mooy bëgg googu ñu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te seen borom rek taxoon. moo tax boo dee ci mindi Sëñ Tuubaa ma ngi ko juñ ci gis bu naan tanaazaul mawta maa wal kullu minhum shajua yabqi liqa aw yusra li hubb maa yalghumami. nee na ña ngay xëccoo faatu nee na ñoom ñëpp jàmbaar lañ waaye loolu ñu doon xëccoo faatu googu la ko waraloon mooy bëgg yonent bi sallallahu li hubbi maahil xumam. maahil xumam mooy ki nga xam ne moo far njàqare. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy aji far ci njàqare. bi mu gënee àdduna ci la njàqare fanqu ci àdduna ba abadan moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te ku topp am njàngaleem wax dëgg yàlla àdduna doo fi am njàqare yomal xiyaam tamit doo fa am njàqare ndax moom la ñuy wax suñu borom wax ne in tattabi'uhu tahtadu bu ngeen ko toppee da ngeen gindiku ko àdduna ak gindiku alaxira. loolu moo tax mag ñi nga xam ne ñoo fi yaatal lislaam ji wax dëgg yàlla fii ci réew mii di Sénégal moo taxoon ñu ne woon dann yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu ñu jëlee misaal ku mel ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul fii ci ay bindat yu am solo dañu ci wan taxawaayam moom fan la nekkoon diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax ci baytam yu sedd may wax ne man zanna nii xayra xadimil Mustafa fa inna nii axdimuhu bi Mustafa. nee na képp ku njort ne keneen laa ku dul liggéey kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man danaa ko liggéeyal ca lam tànn. loolu waxtu wi ne may wax ne lu mat a bàyyi xel la kon bu ñu bëgg yonent bi wala ñu di ko liggéeyal dañuy seet lam gën a bëgg yonent bi nag lam gën a bëgg mooy la yàlla bëgg mooy lam tànn mooy lislaam. moo tax waxtu wu ñu teg dañoo di góorgóorlu ci njàngalam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni ko yàlla digal ñu toppee ko noonu ci lépp loo xam ne bii ne maanaam digalu yàlla la yoo xam ne mi ngi ci biir lislaam ñu gën ci góorgóorlu ndax loolu mooy tax suñu nekkee ci kaw suuf dëppook ni ko yonent bi bëggee te mooy ni ko yàlla bëggee te noonu loolu moo nu mën a jariñ fii waaye moo nu mën a jariñ ëllëg. moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne danaa ko liggéeyal ci lam tànn fa inna nii axdimuhu bi Mustafa. waaye xam nañu ne waxtu wi nga xamee ne ci la njëkk a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nañ ne ama assasine wala ama sasin ndax ama sasin mooy 1300 ci la Sëñ Mor Sali làqu at ma ca topp di ama assasine wax nañ ne ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a feeñu. ci at moomu tamit ci la njëkk a tàmbali gàmm moo tax muy wax ne ahyaytu mawlida nabi min assasine wan xaadali fawqal muna fii ham sasin. nee na tàmbali naa màggal guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci atum 1301 nee na suñu borom wommatal na ma lu kawee sama mébét ci màggal gi ma doon màggal guddi gi yonent bi ci ama ham sasin muy 1345. kon kooku wax dëgg yàlla yàgg naa ne dann yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax mu ne dama koy liggéeyal ci lam tànn waaye dama koy liggéeyal ba tàbbi àjjana xam nga loolu leer na ndax xam sa sin mooy 1345 at ma ca topp ci déwén sa ci la ñibbi si Touba ci la tànn dëkkaale ak yàlla muy wam sa sin. moo tax mu ne axdimuhu ila duxulil janna dama koy liggéeyal ba tàbbi àjjana. nee na daaril xaraar yi mooy kër gu saxwaay ba wal mun naa ak mébét ya wal min na ak xéewal ya. nee na man zanna annahu yakunu abada yurdihi billati ka xidmati bada faxarruhu dalaalu wal idlaalu yan xaaduli minhu bihil xalaalu. nee na ku njortu ne liggéey bii may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man nga koo liggéey bu kawe bi ma koy liggéeyal nee na kookee njortam moo ko réeral faxarruhu dalaalu wal idlaal. kon foofu da ciy firndeel ne kon moom lim liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko ca mas a fawxa kenn du ko ca mas a jiitu mukk. te loolu nag wax dëgg yàlla mbirum yàlla ndax yonent bi sans suñu borom moo ko tànn jiital ko ci ñëpp waaye yi mu ci tànn gi mu ko tànn wëlbatiku tagg ay jikkoom ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi ca njobbaxtalu jikko yi tedd ya loolu wax yàlla mi ko bind meloo ko ni mu ko melal mu wëlbatiku wax ko loolu rek mën nañ ci sukkandiku ne moo tax Serigne Touba ne ko dann dundam gépp mu jox ko tubaarkàlla egg ba ci gépp leer gu feeñ ci moom
mu tudde ko wala lépp ci ay leeram mu tudde ko bañ na ko sax buy sañ ci ay dëkk lépp daf ko jël ci yàlla waaye ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci ay mbindam yi nga xam ne wax na ne karaamati xattu yeddi nee na karaamam mooy mbindum loxoom lépp daf ko joyal diggam ak yàlla waaye diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax boo demee ci mawaahi bu ma nga naan salaatu sitta bi madhi sitta taatihi batta maa tisaayi nee na at mi fukki weer la ak ñaar nee na juróom-benn weer yi da ko ci tagg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye juróom-benn weer yi day julli ci moom mooy salawaat yu am solo yooyu nga xam ne moo fees dell xasida yi kon kooku desilu dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-benn weer da koy tagg juróom-benn weer yi di julli ci moom waaye yimul foofa waaye dane taatihi batta maa tisaayi nee na liggéey bi noonu la koy defee waaye téewul nee na da koy roy waaw maa tisaayi ànd ak di ko roy kon kooku wax dëgg yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñu joxoñ ku am xel rek xam ne ñun ñëpp dañu war a topp njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Sëriñ Tuubaa mi yàlla yee nga xam ne moo wax ne allamani llaahu al-alim mimma yashaa'u min ulum wa dabba xitli bil kulum munsarifan bi safari nee na yàlla mi nga xam ne ku mu xamal nga xam nee na yàlla moomu moo ko xamal lim xam lépp boo ko yàlla xamal nag mu wëlbatiku ne ñu yonent bi la kon wax dëgg yàlla ñun ñëpp dañ ko war a topp ci am njàngaleem ndax loolu mooy tax ñu mën a am teraangay àdduna waaye teraangay àllaaxira loolu moo tax ci ay mbindam ma nga naan madaxtuhu xablu la daal limbar wali madaxan wanaaxan mislihi kulli wali nee na tagge naa ko fu ne ba ci ca limbar wali mooy Libreville mooy bi mu demee ci tukkam boobu rek ci Gabon nga xam ne tubaarkàlla tukki la boo xam ne metti na lool yàgg na lool waaye tamit tukki bu barkeel la waaye teewul foofee la muy metti lépp wax dëgg yàlla dafa jooyaloon léppam rek jëmee ko ci yàlla waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina am ndax yooyu nga xam ne daf ko jooyaloon jëmee ko ci moom moo tax mu naan madaxtuhu xablu la daa limbar wali madxan wana an misli kulli wali nee na tagg ya ma ko tagg ca Libreville wala ca limbar wali nee na keneen ku dul moom lottu nga ci bépp nit yàlla bu ko jéemoon doo ko man ndax mooy xasida yi yaakaar nañu ne genn xasidaam rek wax dëgg yàlla lottal na mboolem ñu doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moom wax dëgg yàlla lu yomba xam la te ji rek boo jëlee gis bu lam ko ci wax yaa xam na ne geneen nit yàlla gu ko jéemoon wax dëgg yàlla doo ko man moo tax mu ne tagg naa ko tagg yoo xam ne lottal na beneen waliyu bu dul moom madaxan wana an mislihi kulli wali ba tey ma naan madaxatuhu madaxan la daa maa yombaa nee na fa maa yomba tamit tagg naa ko fa tagg yoo xam ne maha uyubi wa kafa zanba nee na tagg yooyu ma ko fa tagg ca maa yomba ci la maam suñu borom farale mboolem li nuru ayib ak mboolem li nuru bakkaar nga xam nañ ne maa yomba tamit metti woon na lool maa yomba googee fa la am juróomi at yoo xam ne ca tefesu géejug maa yomba nga xam ne tubaab bi dafa yóbbu woon rek ngir gaynde géej yi ne ci wala rab yi géej yi ne ci biir géej gi génn ngir faagagal ko waaye moom xoolal lam fa nekke woon mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jaamu boromam subhanahu wa taala keneen ku dul man wax dëgg yàlla lottu nga ca tagg yooyu ba tey nee na madaxtu inda unaasi galwaa madxan kafaani al ida wal balwa naka noonu tim ca galwaa nga xam ne ay xeeti nit lañ yoo xam ne noonu lañ tudd ay galwaa lañ nee na foofee tim tagg naa ko fa tagg yoo xam ne moo ma fegal ay samay noon ak lépp lu ñuru ay balaa ba tey yemut foofu nga xam ne kon fii mooy bi mu demee Gabon ci àllub Gabon boobu nga xam ne ku ñu fi yóbbuwoon keneen ku dul moom bari waa nañu fi bu ñoo xam ne fa lañ des bari waa nañu fi bu ñoo xam ne maanaam nit li wuñ ko foofee lañ faatoo kenn xamul luñ toll waaye c'est bañ ko fa yóbboo mu jëm rek ci yàlla waaye jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ci nii te la ñuy xamee ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy buntu bi yàlla mooy lépp yàlla képp nit yàlla ku ma doon nga bëgg ci yàlla dara faw nga jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax boo demee ci ay mbindam yéen ma nga naan dallani yàlla ala muhammad wa xaadani muhammadun li samad nee na dallani yàlla ala muhammad nee na damaa dëgmal yàlla jëm ci moom rek te dëpp yàlla ne ma am naa buntu boo xam ne ca nga war a jaar ma ne ko mooy kan mu ne mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne dallani yàlla tegtal na ma ala muhammad ci muhammad waaye gis nañ bi ko yàlla tegtalee sayyidina sallallahu alayhi wa sallam fi mu jaar ak moom fi mu jaar ak moom lim ko bindal ci ay xasaayit jëmi ko ci moom kenn xamul nu mu toll dañuy estimer rek waaye ni mu toll kenn xamu ko léeg-léeg nga dégg ñu naan ay 7 tonnes et plus waaye kenn xamul nu mu toll kenn mënu koo xiyaas te am na yoo xam ne daf ko bind dugal ko ci biir géej gi am na ñoo xam ne daf ko bind gas ko suul
moo tax lim liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax dëgg yàlla kenn mënu koo xiyaas mu di ko tagg ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim yoroon ci yàlla lépp wax nañu dafa mujj jël lépp di ko jóor moom sëriñ bi dem ba lim yoroon ci misaal su fekkoon ne kuy jeexal la ñu ne jeexal na léegi nag mu tegtal ko boromam subhanahu wa taala muy dallani yàlla ala muhammad waxaadani mooy wamat na ma muhammadun muhammad sallallahu alayhi sama jëmale bi ci kilifa ga moo tax sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul liñ naan kenn xamul lu mu doon wax dëgg yàlla lott nañ ci xam moom mooy kan radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakaatihi liggéeyam boobu mu ko doon liggéeyal teewul ba bi yonent bi sallallahu fa mu nekk xam nañ mooy Madina xabaru yonent bi Madina la nekk waaye nee na man fu ma mën a nekk ci àdduna liggéey bi ma ko doon liggéeyal maanaam day jóge fi man jëm ci rawdaam bu sell boobee muy barab yonent bi sallallahu moo tax mu ne minni ilayhi xidmatun qad laazamat rawdatuhu ila alqiyaami azimat nee na liggéey bi ma koy liggéeyal fu ma mën a nekk dana jóge fi man jëm ca rawdaam bu sell boobee waaye ba yowmal xiyaam lay doon kon liggéey la bu dul dokk minni ilayhi xidmatun qad laazamat rawdatuhu ila alqiyaami azimat moo tax liggéeyam boobu mu doon liggéeyal yàlla doon ko liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma ci la ma ñitti yàlla yëpp gërëme nee na kon ci la ko ñitti yàlla yëpp gërëme moo tax mu ne raddiya anni sibtuhul jaylaani alayhi ridwaanu alladi alaani nee na sëtam bu baax bee di Abdul Xaadir Jaylaani nee na laq naa ngërëmam ci liggéey bi ma doon liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam raddiya anni sibtuhul jaylaani alayhi ridwaanu alladi alaani ba tey nee na sëtam bu baax bi di Abul Xasan Assaazali nee na moom it gërëm na ma raddiya anni sibtuhu Abul Xasan alayhi ridwaanu yu xaalidul Xasan ba tey ma ne raddiya anni sibtuhu Tijaani muy Cheikh Ahmad Tijaani bi nga xam ne moo sos werdu Tijaan nee na moom it gërëm na ko alayhi ridwaanu mubiidil jaani raddiya anil xulafaa al arbaa ba ci xulafaa arbaa yi nga xam ne ñoo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Sidina Abubakrin Sidina Omar naka noonu tim Sidina Ousmane ak Sidina Ali ñi nga xam ne ñoo njëkk wuutu yonent bi sallallahu ñoo ko wuutu muy xulafaa rashidin nee na ñoom ci gërëm nañ ma raddiya anil xulafaa al arbaa xustu ridal muxarrabin al mutbaa nee na ñi toppoon ci ñooñu tamit nga xam ne ñu jege yàlla lañ jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñoom ñëpp làq naa seen gërëm kon liggéey bi mu doon liggéeyal yàlla dafa mel ne mboolem nit yàlla yëpp gërëm nañ ko moo tax ma ne man lam yakun anni yardal fal karim raddiya anni ridan laysa yarim nee na ku ma gërëmul tim yàlla mi aji tedd ji moom gërëm na ma waaw ngërëmal yàlla nag doy na sëkk waaw ku yàlla gërëm moom wax dëgg yàlla ku la gërëmul tim yaakaar naa du la saf moo tax mu ne wax dëgg yàlla ku ma gërëmul tim yàlla moom gërëm na ma ngërëm loo xam ne du dokk gërëm lu dul dokk ngërëmal yàlla nag wax dëgg yàlla mooy xéewali adduna ak alaxira mooy li ko yàlla defar rek lu mu bëgg mu am Sëriñ Tuubaa lu mu bëgg mu am loolu mooy ngërëmal yàlla moo tax mu ne jazal ilahul Mustafa xayra jaza kama taxabbala waadan jaza nee na yàlla na ma yàlla fayal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne wax dëgg yàlla li ma ko liggéeyee lépp wax dëgg yàlla tubaarkàlla moom fay na ko radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakaatihi kon foofu la nekkoon diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit foofu la nekkoon diggam ak boromam subhanahu wa taala ba yàlla defal ko lim ko defal kon ba tey foofu lañ ca mën a jàngate mooy bëgg yonent bi lim mën a maye bëgg yonent bi waaw moom yonent bi rek la bëgg waaw bëgg gi mu bëgg yonent bi moo ko jural ci lii mu ko defal lépp da ngay dégg ci ay mbind muy wax lil muntaxa wajjahtu xal bii wa yadi bi xidmat wali hababil afyadi nee na yonent sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy muntaxa jublu naa ci moom ci sama xol ak sama loxo ndax xol nag mooy lépp xol mooy nit waaw jëmale ko léppam waaye tamit loxoom mooy tagg yooyu mi ko doon tagg jëm ko ci moom moo tax mu ne bi xidmatin ci liggéey bi mu ko doon liggéeyal wali jaada bil afyadi nee na ci loolu kon ci la ko yàlla defal ay ndolleen yu dul jeex ba tey ma nga xam ne ajaabani sami'u nihma samadi nihma sanadi fi ramadan bi nabi muhammadi nee na liggéey bi mu ko doon liggéeyal nag ci la ma yàlla wuyoo ci ramadan xam nañ ne moom digganteem ak weeru koor moom li ci xew bari na lool weeru koor ci la njëkk a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax dëgg yàlla fii Daarul Xudoos weeru koor tamit xam nañ ne ca Mauritanie fa la ko suñu borom joxe bi waasiti Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam muy awraad yi muy wérdul maxuus yi bu njëkk baag ba ñett yëpp weeru koor ci la ko jot moom sëriñ bi radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakaatihi kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko yàlla defal mboolem xéewali adduna ak xéewali alaxira waaye tamit bëgg mu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax dëgg yàlla yéemale ko woon rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka noonu tamit ci saxaaba yi tamit noonu la leen fonke woon bëgg leen lool radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakaatihi egg ba ci xéewal yi ko yàlla defal
ci tukki bi bokk na ci kër yi nga xam ne këri àjjana la këri àjjana yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala xam nañu ne bépp mbindeef bu mën a doon am nga kër ci àjjana yoo xam ne si boo jaamoon yàlla fa ngay dem ala kulli xaal waaye ñi nga xam ne xëy na leen fi yàlla indi woon dañoo newoon ca leneen seen kër yooyee xam nañ ne duñ ca jot wax dëgg yàlla lu wér la lu ma ta bàyyi xel la tamit moo tax ci yaay mbindam mi ngi xamal ne kër yi nga xam ne moo waroon ne këri àjjana yéefar yi nga xam ne bi ñëwee ci àdduna dañoo lànk ba ñu topp yàlla nee na kër yooyu suñu borom daf koo rafaatale waaye moom mu wëlbati ko joxaat ko saxaaba yi moom lay leeral ci mbind bi mu ne aataytu saxba manazila ida fil jannati lati ihtamat aman ada nee na jox naa saxaaba yi këri noonu ya muy noonu yàlla yi nga xam ne seeni kër fa àjjana ñu waroon a dëkk bu jaamoon yàlla da koy jël bi mu ko jëlee waaye da ko rafaatale Sëriñ Tuubaa ci gërëm lu mu ko gërëm léegi nag bi loolu amee Sëriñ Tuubaa kër yooyu yi daf ko jëlaat nag joxaat ko addiyee saxaaba yi kon kooku bëgg saxaaba yi la aataytu saxba manazila ida loolu leer la fil jannati lati tammat aman ada an xasdiha ilal aadin sarafat wali saxaabiruna faxu surifat nee na kër yooyee suñ borom dafa wëlbati moomeel nga ko ay noonam moomoon ndax xëy na la ñoom bi ñëwee ci àdduna leen yàlla santoon niwuñ ca ñu ne woon ca leneen maanaam ba dikku merum yàlla ba suñ borom jéppi leen ba kër yooyu nga xam ne moom la ñu waroon am ci àjjana suñ borom daf koo jëlee ci ñoom jox ko Sëriñ Tuubaa addiyee ci gërëm lu mu ko gërëm Sëriñ Tuubaa ci mbaax gi ak bëgg yonent bi ba bëggaale saxaaba yi jël kër yooyu joxaat ko addiyee saxaaba yi moo tax mu ne an xasdiha ilal aadin sarafat wali saabil wana faam sarifat li jaada rabbi bil manazina lada taxarrubi mutayyaban lil xalada nee na suñ borom tabeel na ma wala jox na ma ci këri àjjana yooyee waxtu ba nga xamee ne moom tumuranke na woon lool ci àllub Gabon bi waaye foofee la laq ngërëmal yàlla ba suñu wëlbati këri noonu yàlla yi jox ko Sëriñ Tuubaa jox ko saxaaba yi moo tax mu ne inni jaaltuha hadaya li saxaab hadaya mooy addiye nee na bi mu suñu borom joxee kër yooyu di këri àjjana yi dama ko wëlbati joxaat ko saxaaba ya kon kooku ku bëgg saxaaba yi la wax dëgg yàlla moo tax mu ne radiya anhum man xamaani han saxaab nee na yàlla na yàlla gërëm leen tubaarkàlla muy asahaabal kiram naka noonu tim yi mu doon foofu rek ci bëgg saxaaba yi waaye mboolem jullit ñëpp rek tim Sëriñ Tuubaa ëmb na leen cofeel te lépp la ko waral mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bëggaale saxaaba yi ba mboolem jullit ñëpp moo tax ci biir yi mi ngi ko ci firndeel di wax ne washfi jamia al muslimina ajila sumaqihim xawfan wa husnan ajila yow borom bi subhanahu wa taala mboolem jafe-jafe yi jullit ñi am fu ñu ko mën a amee na nga leen ko saafaral wasfi jamia al muslimina ajila te it na nga leen fegal lépp lu ñu ragal ak njaqare waaw ci lu gaaw kon kooku wax dëgg yàlla jullit ñëpp la bëggoon te yéen sallam rek a taxoon mu ne wan najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuaqizum bi kasri zanbihim yow yàlla na nga leen muccal waaye na nga leen jàmmal waaye na nga ñeewante jëme ci ñoom waaw tey nag bu leen jàppee seen i bakkaar ak bakkaar yi lu mu bari wala tuaqizum bi kasri zanbihim te lii kon ak maanaam ak cofeel la goo xam ne am na ko ci mboolem jullit ñëpp te bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko saxaaba ya ci la bëgg mboolem jullit ñëpp xam nañ ne yàlla ni mu bind doomu aadama ci kayfiyaat yi mu ko bindee léeg-léeg mu tarxiis def loo xam ne waru ko def diggam ak borom subhanahu wa taala waaye fii dafa mel ne Serigne Touba ci niñ ko mën a waxee ci zahir dafa mel ne ku sol rek mbuumu avocat dox diggante jullit ñi ak seen borom subhanahu wa taala di leen tinul borom bi subhanahu wa taala moo tax mu ne yow yàlla bu leen jàppe seen bakkaar yi lu mu bari wala tuaqizum bi kasri zanbihim fa innahum wa in asawka yaa ahad li ghaflatin lam yushriku bika ahad ñoom kët yow rek lañ bëgg ñoom kët yow rek lañ jublu waaye léegi-léegi nag ñu tooñ la kon tooñ gi ñu lay tooñ du ak bokkaale de du ak yeb la tamit waaye xëy na ak càggante rek la waaye yow rek lañ bëgg yow rek lañ jublu yow yàlla fa innahum wa in asawka yaa ahad li ghaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balayka li donfin yadharu waaye ni nga leen binde ci kayfiyaat yi nga leen binde yow borom bi subhanahu wa taala ñoom sa nattu yi attanuñ ko de seen yaram yi attanuñ sa nattu yi kon na nga leen fegal say nattu fa innahum na ko ñoom abdaanuhum seen yaram yi laa taqdiru attanut ala balayka ci sa balaa yi li donfin ngir ak lottu yadharu googu feeñ na kon ngalawaay borom bi subhanahu wa taala jéggal leen xulubuhum laysat tamilu abada ila siwaaka min huna ila gada nee na ñoom kat boo xoolee seen xol yi ci yow rek la jëm
waaw léeg-léeg sax ñu def naka sul noona waaw seen diggante ak yow waaye daal na nga xam ne ñoom waxtu wu ci nekk seen xol yi du lañ mukk ci yow waaw seen xol yi moom yow rek lañ bëgg xuluubuhum laysa tamiilu abada ila siwaaka min huna ila xada moo xam fii ci àdduna wala ëllëg yawmal xiyaamatil akbar waaye lakinama talassusul jawaarihi afdaahumu li aqbahil xabaa'ihi waaye ñi nga leen bindee seen cër yu diis yi maanaam cër yi nga xam ne léegi mu diis léeg-léeg ñu lekk ba di ko yëg wala ñu naan ba di ko yëg nee na melokaan woowu ñuy mel léeg-léegi loolu mooy tax léeg-léeg ñu def loo xam ne waruñu ko def seen diggante ak yow waaw waaye daal na nga xam ne ñoom yow rek lañ bëgg lakinama talassusul jawaarihi afdahumu li aqbahil xabaa'ihi fala tuaxisum bi ma laa yanqusu xañ bu leen jàppee li nga xam ne yow du la wàññi dara waaw bu leen jàppee li nga xam ne du leen wàññi dara waaw wala mu habila si laa yanfa'u xéewal yi nga yor te du la jariñ dara yow xéewal yooyu jox leen ko te bu leen jàppee nag liñ lay def na nga leen jéggal rek yow borom bi subhanahu wa taala waaw su ko defee noonu la Sëñ Tuubaa meloon diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit noonu la meloon diggam ak saxaaba yi waaye tamit gis nañ ni mel diggam ak ummatu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne li tax mu def ko rek mooy nekk gi ñu nekk xeet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo tax mu jintal ñu ci ñu war a bëgg yonent bi ba ci guddi gi nga xam ne ci la gane àdduna mu jintal ñu war koo màggal wax naa ko ci tàmbali waxtaan wi nee na ku ko màggal ci sunna lépp lu yàlla digle ci lu baax loo ci mën nga def ko nee na loolu dana la woo ma jëmee àjjana kon moom waxtu wu ci nekk mi ngi ñuy xàllal yoon woo xam ne buñ ci jaaree jëm àjjana wax dëgg yàlla yaquuduna lil janna ci dolli ko ay xéewal bii ziyaadul minna waaye li muxlisin mu'azzam kon sellal gi am na ci solo sellal ko lool waaye màggale ko ni nga xam ne noonu la yàlla bëggee ku ko màggal nee na ba tey fa man yu'azzim mawlida nabiyina babil huda falaa yuhasabu gada fahtariman wa azimi nee na guddi la goo xam ne ku ko màggal moom guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mooy buntu jub nee na kooku màggal ak guddeem nee na yawmal xiyaam kenn du la mbugal waaw kon màggal guddi yonent sallallahu alayhi wasallam dana tax ñu mucc ci mbugal te Sëñ Tuubaa ngeen li ne ci moom ak mbaax ki mu baax ak melokaan yooyu ne ci moom ak yéene gi ñu yéene jàmm moo tax mu digal ñu war koo màggal moo tax mu ne fahtariman na nga ko ormaal wa azimi te nga màggal ko nga xam ne ndigalam la kon ñun ñëpp dañ cee war a góorgóorlu màggal ko bu baax a baax moo tax mu ne fa man yu'azzim mawlida xayri bara ya ahmada fakk shahidin shahida badran bi xëyri waxami nee na ku màggal guddi gi sansal mel nga ne ko teew badar te badar saxaaba yi fa teewoon dañ leen mbaa yàlla maanaam ginnaaw badar saxaaba yi toppatuñ leen dara waaw luñ def rek neex na yàlla waaw waaye nag suñu borom dafa dem ba xam ne ñoom duutuñu defatul naqar yàlla moo tax waaw ok kon dafa mel ne kon guddi gi yonent ku koy faral di màggal da nga dem ba melokaan woo xam ne duut defat lu naqari sa borom subhanahu wa taala waaw kon daal guddi la goo xam ne nañ ci góorgóorlu defee ko ni nga xam ne noonu la ko yàlla bëggee te noonu la nga Sëñ Tuubaa digale ndax buñ ko defee danañ ci làq gërëmal borom bi subhanahu wa taala su ko defee kon loolu yi mooy guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu war cee góorgóorlu bu baax a baax a baax rawatina xalxaat yi nga xam ne wala majaalis yi nga xam ne dañ fay màggal guddi gi dana yell lool ñu fay nettali jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam ku ko xam rek ku xam ay jaar-jaaram da nga ko bëgg waaw ku xam ay jaar-jaaram ñu nettali la lii moo ko def ci ay jikko yu sell ak ci ngëneel faaw da nga ko bëgg te ba ko xasee bëgg moom jeex na waaw yonent sallallahu alayhi wa sallam ci xol moom mooy wax dëgg yàlla macha allah sa jullite mel na li nga xam ne noonu la yàlla gërëme kon moo tax ñuy war di teewee xalxaat yi wala barab yi nga xam ne dañ ko fay màggal ndax barab yooyu danañ fa nettali jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent sallam ku ko xam da nga ko bëgg te boo ko bëggee rek da nga texe sallallahu alayhi wa sallam kon loolu moo nekkoon waxtaan wi di ñaan rek borom bi subhanahu wa taala defal nu dégg ak topp ak jëriñu wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm